dañ na la weer koor moom nii rek nga si war a mën a nekk weer koor bul ñàkk a lekk ak ñàkk naan kese bu ndaw ba tax nga yor sa musique bii di sinap ak sa colin gu bon gi nga sol. waaye li nga sol dama koy génne kër gi. même boo ko génnewul kër gi waroo kaa sol si biir koor moom fi nga jotee moom eggul foofu. ndax nit ñi dañ la fiy fekk ah kay ndax koor boo téyee saw laaj ne lekkoo naanoo da nga war a sol lu yëngu yow yaa bàyyi lu sol nga xam nga ne nga sol ni dara baaxul ma sol dara nekk te bu ma waxee nga pel sama gémmeñ gi jaar réew nga ma waaw si loolu nag maa ngi nii rek alhamdulilah mais bu ndaw mais sama yaay li mu doon dëgg la dëgg gu wér kay parce que loo xamante ne doo génn si biir kon bu ko sol si biir kër loolu ma sol dama si mais du yow parce que si weeru koor lañu ne n'est-ce pas mais maa ngi liggéey waaw baax na dama la jàmm dama la mos a fàtte boo dee tànk yu pënd moom moo gën tànk bay bu pënd waaye am na ñoo xamante ne si tànk bay waxuma la pënd de bënn la def yola min yola xam yola mana digalen yola min yola xam yola mana waxtane mané Moustapha Diagne yow jamba Baba foo doon dem nii. oui man de dama doon daaxaale koor ñëw taxaw fii nii génn ça mooy loolu quoi koor bi dafa xaw a tar sama koor koor bi dafa xaw a métti loolu gi xanaa ñu ngi baax rek ñu ngi baax rek sant yàlla bu baax mais gën naa laa gisee waaye maa ngi fi jàmm waaw loolu daa mel ni koor gi jàpp la fa nii de seen mooy temps yi xaw maa jàpp nag xam nga rek mooy loolu quoi waaw yow kenn pat bi la quoi pat daal pat bi nag pat bi baaxul de soo yi foog nga bàyyi dem xool ji leneen waaw yow man am ñu may gis ñuy toog sa buntu gaale noonu rek boo yooyu noonu booy ñoom loolu la ñuy liggéey. waaw ok ñoom raan waaw gars ay courtier mooy la. courtier mooy genre kii la quoi genre business la si affaire ay néeg ak yooyu noonu comprendre comme nan tey client ñëw soxla nekk te la yow yaay gérer loolu comprendre yow yóbbu bi nga koy yóbbu rek sa déplacement rek mën nga si am 3000 te du uteex li ñu lay jox bu affaire yi sottee comprendre nga. gars yi dañuy business dañuy am xaalis lool. mais loolu yomb na de. dafa yomb business bu neex la seen liggéey bi dafa yomb dafa noobu la. ñëw yóbbu nit rek mu jël la 3000. noo xam mu jël néeg bi mu ñàkk kaa jël. mu jël néeg mu ñàkk a jël da ngay am 3000 bu jëlee néeg bi mën nga si am journée yu dëgg. waaw. waaw baax na kon man pour man booy liggéeyuñu dañuy toog foofu di taxawaalu noonu rek. man de ñoom laa ko yaakaaroon. booy dañuy jóg de. mais pour ragal man maa ngi dugg gaale. da ngay daw ni waaw lu may waajal waaw. waaw baax na waaw ak heure bi nii sax préparé ndogul. am naa après ñu déggoo. sama waaj am na pour man booyam yi di toog foofu liggéey ñu defuñu dara. ay man sonn naa ci dem néeg bu métti ay waaye man fu ma jëm. soxna si pardon maa la dégg nga wax ci léegi. waaw sëñ bi. néeg ngay wut. néegu lan lu yees foo dëkk. mais da nga bëgg a utaat beneen néeg néegu lu yees. waaw loolu kay wokkatu bu dee jox gestu la. man damay utal nit ñi ay néegaax yooyu noonu man courtier la. waaw. néeg bi fu mu ne. néeg bi sama kër la nekk foofu noonu man damay loué foofu loué naa foofu ay nit ñu bëri. waaw. waaw nañ dem ba xool ko. après bu salaamaaleykum. kii jëriñu waaye da leen fay nuyoo. ñii ay locataires yu soxor ñu ngi nii. sama xel leen ma yore 6 mois ngi fay ñu boobu ba léegi. bàyyi leen foofu jëriñoon ñu. moo tax nga nangu ñoo fay. dinañ leen raté loolu ba toog. waaw comme ni ma la waxoon rek instant yii moom léegi moom bagage yi yëpp mu ngi nii moom léegi moom lépp nice. waaye waxoo ma woon li. comme bagage yi nag. waaw bagage yi mooy li ma lay wax rek bagage yi daa amoon koo xamante ne nii moo nekkoon si néeg bi sama locataire la woon kooku noonu instant yi dafa dem clandestin ji bàyyi fi bagage yi nag nee na man bagage yi naa ko jaay. waaye yaay doo ju xool ñi di jàmmati boobu ba léegi sa kër gi dugg ak génne ne. lan laa si man bu ndaw romb nañu fi ànd ak jigéen dugg xas ni ñun ay locataire lañ 5 mois ngi nii fayuñu
te man may borom kër gi nañ toog xaar ka. wala da ngay toog ñu ne di ko seetaan. ah seetaana daa xasim ndaje bu ñëwee dina ma expliquer lan moo tax mu ne ñun ay locataire lañ ak lan moo tax mu indi fi xale bu jigéen bi dañ toog rek seetaan ka. noonu daal nga ko gisee. ah lu may wax comme mënaluma ko dara naa toog rek seetaan ka ba mu ñëw lépp dina leer ndax mënaluma ko dara yàlla naa ma ko séddee mënuma kaa dagga sànni mënuma kaa dóor naa toog rek seetaan ka bu ñëwee dina ma wax lan la. noppi rek ndax xam naa ne loo si man tax dalay wax lu la naqari wala mu dóor la fi te bu boobaa duma si man dara ndax Assane nekku fi dafa Assane nekkoon sax xëy na moom góor la muy góor dina si mën a dimbali waaye Assane nekku fi ñun jigéen ñi kese li mu def nii sànq xam nga ne bu ñëwaatee ñu wax ko dara lu ko raw la ñuy def. man néeg bi arrangé wu ma. néeg bi arrangé wu la lan mooy néeg bi arrangé wu bagage yi bagage yi yëpp dinaa ko fi jële loolu xanaa doy na wax wala yow loolu arrangé wu la. arrangé wu ma de. waaw loolu man loolu sa affaire man daal li ma see xew man courtier laa woon ñëw naa wala néeg bi wala ne arrangé na la wala arrangé wu la loolu sa problème la man sama xaalis daa soxla fay ma samay 3000 après yow man looy def nga def booy jël néeg bi nga jël booy jëlul yaa xam man loolu sama nekku si. nii rek ngeen di def nii rek ngeen di def. waaw. yan courtier riba rek ngeen di dundee. nii rek ngeen def nii rek ngeen def. waxi mag day guddee àll rek waaye dafa mos a finaan lii de bett ma woon lii de bu amul woon mën luum tay ma xaaj doxal rek dem àddinaa ngi sa kanam waaw baax na waaw bu ndaw yow sama yére yi mën nga koo bàyyi di ko toog ñaata yoon naa la tere sama yére bu ndaw xam nga li nga nekk sama doom bu jigéen benn bu jigéen kese moo tax mënuma la wax dara bàyyi di sol sama yére danay gaaw a màgget la ko day màgget la waay. waaw ñun suñuy yaay dañ naan bañ ñu sol seen yére ndax da leen di màgget loo bu ko solati dégg nga yaay sama ndéem tuuti. fees na quoi am naa lu man dogoo lu doy sax dul naka liggéey bi nii rek yi dafa neex courtier yi ñoom riba rek la ñuy lekk waaye du ma si boole wax borom mi pexe moom ku ko yéene fande yaa say mujj waaye baabu moom lu mu guddi day ndog amul ragal